ba mu nekkee 2 300 000 francs mi ngi nii ñu ànd ak waa Kopar Express ndax looy def day wóor looy def day am seede looy def day leer naññ ndax ëllëg moo tax ba ñu woowee waa Kopar Express nga xam ne boo ko dugalee xaalis yow leer na la ni leer ni xaalis bi lu fa dugg même bu dee dërëm day feeñ te kenn mënu faa génne dara tant que ki nga xam ne moom mooy maire bi nga xam ne moom moo tax ñu koy def woowuñu ko ba jot ko ne ko allo ñii yow la ñuy defal mu ne d'accord naa ñu door a mën a dekee sa xaalis bi loolu bu amul woon kon xaalis bi du génn donc ñuy sant bu baax a baax di gërëm bu baax a baax képp koo xam ne participé nga ci lii di remercier waa Sénégal ndax comme li may wax rek ñun dañoo xamul rek mais Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar te lii wane na booloo mooy doole gis nga bu xol yi booloo xel yi booloo ñu jël yëpp teg ko ci lu baax ak jàmm lu baax rek la ñuy am incha allah donc ñu fas yéene yóbbu ki nga xam ne moom mooy biir maire Binta Faye di remercier nag askan wi yëpp Sénégal ku lim da ngay juum ndax lu baax rek a koy fay man mooy sama philosophie te yaakaar naa ni code bi mi ànd ak man ñu def lii tamit moom xam na ko Fadel mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko kii def social xam nañ ko famille yam tamit xam nañ ko ndax ay